bisimilah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay ñu doxee koog libération yéenekaay mi xëy na ko dikkaat ci li nga xam te mooñal rapport yi nga xam te daal dinañ koy jébbal enquête kat yi waa section de recherche ak ñi nga xam te ñoom ñoo di waa dikk division des investigations criminelles fi mu toll nii nag tàmbali nañu liggéey bi ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi daal dinañ leen di jébbal li nga xam te moo di rapport yi nga xam te doon nañu ko def ngir nag ñu daal di wëy li nga xam te moo di liggéey bi nga xam te ñoom tàmbali woon nañu ko xool ñan nga xam te ñoom ñoo taxe ci mbir yi nga xam te ni jàpp nañ di luubal nañ alalu askan bi am déeta parquet bi nag moom daal dinay tàmbalee la nga xam te moom moo di liggéey bi ndax nag bëri na ci ay nit ñoo xamante limba toll na lu na ci fanweer jàpp nañ ni ñoom fi mu toll nii dañ leen commencé woo déglu leen xool ndax la nga xam te dëxëñ nañ ko ci yooyu lay rapport ñoo ko def am déeta mbirum Prodac libération yéenekaay nañu nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa agent judiciaire de l'état ñoom daanaka nag dañu constitué wu li nga xam te moom moo di partie civile noonee la ko journal bi di daal di xamle waaye tamit libération yéenekaay dañu police des l'air ak des frontières yëpp boole nañ leen ci xeex bi ngir nag ñi nga xamante ni jàpp dañ ci ñoom def nañu ay jiyee def ay njombe jël alalu askan bi ñu bañ a génn biir réewum Sénégal mu nañu Abdoulaye Sow ancien ministre moom bëggoon na tukki génn ci Sénégal waaye nag dañu daal di gàntal boobu lépp tukkeem waaye tamit ki nga xamante moom moo di Mamadou Gueye nekk ancien directeur des domaines moom itamit demoon na ci l'aéroport Blaise Diagne nag ngir génn réew mi waaye moom itamit dañu ko ne nag mu deltu gannaaw daal di duggaat ci biir réew mi ndax dañu ko soxla bëgg koo déglu kon nag na toogandikoom ci biir Sénégal ba kere ñuy pare ci li nga xamante moom moo di liggéey bi noonu la ko journal bi daal di xamle waaye tamit journal bi di Le Soleil yéenekaay xëy moom itamit dikkaat ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum référentiel des politiques publiques mu ne la Sénégal redéfinir sa stratégie minière maanaam lépp loo xamante ni ñeel na wàllum mine ci biir réewum Sénégal gën nañu ko yeesalaat xoolalaat ko niki gaaw gi ñu génn ca Matam ki nga xamante moom moo di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko nag foofee la daal di décliner li nga xamante moom moo di vision bu gouvernement bu Sénégal waaye tamit la gestion des phosphates mu ne le Maroc cité en exemple réew bu Maroc bokk na ci réew yi nga xamante ni fi mu toll nii jàpp nañ ni ay exemple lañu ci mbir moomu Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci waaye tamit mobilisation bi nga xam te am na ci biir réewum Sénégal ci bés ba nga xam te ci lañ doon seetal sunum réew mu ne nag daanaka mobilisation tous azimut ngir nag daal di yees la li nga xam te moom moo di dëkkuwaay ñëpp ñoo jàpp ci xeex bi ñëpp ñoo génn bokk ci li nga xam te moom moo di seetal boobu leen noonee la ko journal bi di Le Soleil yéenekaay daal di xam ne le point actu nañu nag Amadou Ba l'heure des explications ki nga xam te ni moom moo fi nekkoon ilimaani jëwriñ di Amadou Ba nekkoon ki nga xam te tamit moo nekkoon candidat ba coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante njiitu réew yi ñu génn moom nag fi mu toll nii fas yéene na génn jànnoo ak ñi nga xam te ñoo di askanu Sénégal mu ne nag dina wax ci lenn ay mbir yoo xamante ni gis nañu ko dossier de corruption ba nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon jiiñ daf ko amaloon ci ñi nga xam te ñoom ñoo di waa conseil constitutionnel ak la nga xam te moom moo waral mu lajjee jongante njiitu réew mi waaye tamit relation yi nga xam te am na ko ak Macky Sall ak la nga xam te moom moo di fin de compagnonnage am ak ñii di waa APR kii fi nekkoon ilimaani jëwriñ di Amadou Ba loolee lépp danañ ci dikkaat ndax nag moom war na janoo ak askanu Sénégal noonu la ko point actu daal di xam ne waaye tamit mu daal di xam ne ni ki nga xam te moom moo di Thierno Alassane Sall moom itamit la nga xam te bëgg na ko nag moom mooy parquet bi daal di gaaw def la nga xam te moom moo di liggéeyam gannaaw ba ñu jébbalee benn plainte jagleel ko ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci assemblée nationale di leen toppee li nga xam te moom moo di faux ak usage de faux maanaam yër ay këyit yoo xamante ni jaar ci yoon falsification document noonu la ko journal bi xamle Vox Populi moom itamit dañoo la ministre Yankhoba Diémé débler le terrain moom nag daal di ne duggaat ci li nga xam te moo ñeel wàllum terrain bi ngir nag yeesala la nga xam te moom moo di bànqaas goo nga xamante ni daal di dañ ko koy dénk noonu la ko Vox Populi daal di xam ne Amadou Ba niki tey ji nag la fas yéene daal di duggaat ci langue politique gi wax li nga xam te moom moo nekk gis-gisam ci na nga xam te noonu la suñuy kilifa yu yees yi di doxale ci biir réewum Sénégal waaye tamit la nga xam te ni moom moo nekk gis-gisam ci wàllum politique xàll wu yees wa nga xam te fas yéene na koo jël partem boobu la dana ko sos niki tey ji noonu la ko journal bii di Vox Populi daal di xam te ki nga xam te moom moo di ilimaani jëruñ ci Ousmane Sonko foofee nga xam te moom moo di ca Matam nag gannaaw ba nga xam te ni àdduna fa daal lii di déclaration de politique générale am bi nga xam te ñu ngi xaarandi ko fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar bi ñu nekk mu def ko moom nag yeyul yàbbi ca gannaaw ba nga xam te mu ngay janoo ak way taskatu xabaar yi foofee nga xam te moom moo di ca Matam journal bi daal di ko xamle waaye nag wax na ci lu ñeel adresse à la nation boo xam te chef de l'état njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko def maanaam jàkkaarloog askanu Sénégal waxtaan ak ñoom ci li nga xam te moom moo di tolluwaayu jamono ak tolluwaayu réew bu Sénégal noonu la ko Vox Populi xam te journal bi tamit ne ñu dey ak jiyee am na ca Mbuur ndax nag genn gaal goo xamante ay ndaw yoo xamante ni dañu amoon xemmemte fu dem ca tugal moom la defoon ba fees del waaye googule gaal nag dafa daal di suux noonu la ko journal bi di Vox Populi xam ne Teral Quotidien nañu en visite dans la région de Matam Sonko dévoile sa recette pour booster
l'agriculture lu ñeel wàllu mbéy mi ñi nga xam te nag ñoom ñoo di nguuru ka Sénégal fi mu toll ni takku nañu tem ngir gën ko ñoŋal gën a def seen kéem kàttan ba mbir moomu lee gën a jaar yoon noonu da ko journal bi di teral 24 daal di xam ne waaye tamit mu ne lu ñeel wàllum ñàkkum kaaraange gi ci biir réewum Sénégal nguur gi nag jël na ay matuwaayam ba mu mat sëkk ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di police fi mu toll ni fas yéene nañu topp ci gannaaw ñi nga xam te ay defkatu ñaawteef la ngir gàntal li nga xam te moom moo nekk seeni naal noonu la ko journal bi xam ne le verdict yéeni kaay nañu législative maam jongante pencum ndawu réew mi nga xam te ne nar na am ci biir réewum Sénégal waa Pastef nag ñoom lancé nañu benn appel à candidature pour ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi ana ña ñoo bokk ci boobu le parti te bëgg a doon ay député parti bi nag tàmbali na lu ni mel niki juróom-ñeenti fan tey jii ci weeru sàttumbar ki nga xam te moom moo di Amadou Ba nag moom la fas yéene daal di janook askanu Sénégal xam ne xaal wu yees wi nga xam te ni fas yéene koo jël ci wàllum politique ba tax na nag journal bi nañu l'heure de la nouvelle responsabilité le verdict yéen i kaay dikkaat na ci journal bi nañu itamit ki nga xam te moom moo di commissaire Cheikhna Keité risque très gros après ces déclarations gannaaw ba nga xamante ni moom commissaire Cheikhna Keité yëkkati na ay kàddu jagleel ko président de la république ak ilimaani jëwrinam ne nag ñoom ca biir palais de la république la ñu nekkoon doon xeex bu métti ngir nag xam ñoom ñaar kan moo cee dem Touba lu ni mel nag ki nga xam te moom moo di Cheikhna Keité ba mu ko waxee ba noppi daal dinañ koy woo déglu ko ngir nag xam foofu fan la jële boobu lépp xabaar ndax dëggu na am na déet ca la ñu ko daal di amale garde à vue moom itamit daal di koy téye journal bi ñu nag boo moytul nag ay mbir yu métti nar nañ ko jël ca la nga xam te yëkkati na ko mu di ay kàddu yoo xamante ni dëgguwul critique yéenekaay nañu nag Amadou Ba fait ça dener noonu la ko journal bi di critique yéenekaay xam ne dana janook askanu Sénégal wax la nga xam te ni moom moo ñeel wàllum politique bi nga xam te ni fas yéene ko sumb jamono jile ak parti bu yees ba nga xam te ni moom dina ko daldi lancé ci biir réewum Sénégal journal bi tamit dañu Amadou Ba dana wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum déclaration de politique générale bu ilimaani jëwriñ bi Ousmane Sonko ak yeneen i mbir yoo xamante ni ñeel wàllum politique bu Sénégal critique yéenekaay dikkaat ci l'observateur yéenekaay moom itamit dikkaat na ci Amadou Ba boobule mu ne les secrets de l'appel di 9-9 maanaam lan moo tax nga xam te moom moo di Amadou Ba daal war a lancé parti politique am boobu niki juróom-ñeenti fan ci juróom-ñeenteelu weeru at mi noonu la ko journal bi de l'observateur yéenekaay xam ne mu ne nag li nga xam te ni ki fi nekkoon ilimaani jëwriñ nar na ko wax tey jilee loolee lépp l'observateur yéenekaay dikkaat ci li nga xam te moom moo di jéye ja nga xam te am na ca Mbuur ak gaal googe nga xam te gaaluk loo ca la gu ay ndaw jëloon amoon xemte fu dem ca tugal te gaal ga mujj suux nag mu nekk lu ni mel nag aw tiis wu mitti la ci biir réewum Sénégal ndax am na ci ñenn ci ña nga xam te ne daal dinañu mucc ca googule ka gaal daal dinañu wax la nga xam te moom moo nekkoon ca gaal googule suñu sukkandikoo ci seen i kàddu ñu ne 200 nit ñoo nekkoon ci géer gaal googu juróomi jigéen ñu ngi ca woon waaye tamit ay xale nag am na ci ñeenti nit ñoo xamante ni fi mu toll ni daal dinañuy mucc waaye nag yóbbu nañ leen ca urgence ndax fi mu toll ni daanaka ay jafe-jafe yu métti la ñu amal ci seen wér-gi-yaram waaye tamit journal bi lañu ñeenti nit yoo xam te dañu faatu nag seeni koor ñoom la ñu génneegum ci biir ndox mi noonu la ko journal bi di l'observateur yéenekaay daal di xam ne Walfadjri quotidien nañu nag banque de la diaspora perpétuation des agences li nga xam te moom moo di le projet à l'heure du PS maanaam ay agence yoo xamante yu fi amoon la yoo xamante ñu ngi koy déclarer jamono jile lii di projet bi nag nga xam te ni waa Pastef ñoom ñoo ko diggoon askanu Sénégal daanaka doxin wa fi mu toll nii mënees na ko méngale ak jéegoy plan Sénégal émergent Walfadjri quotidien moo ko xam la si du quotidien nañu suspension des activités minières autour de la Falémé mu ne les orpailleurs défient l'État ñi nga xam te ñoo yëngatu ci wàllum or bi fi mu toll nag daanaka ñoom ñu ngay défier nguur gi ca ba nga xam te dañu dakkal la nga xam te moom moo di liggéey ba foofee ca Falémé noonu la ko journal bi du Sud Quotidien daal di xam te grand panel nañu nag dissolution bu assemblée nationale Seydi Gueye di être favorable moom nee na pare na nag ngir ñu daal di tas li nga xam te ni moom moo di assemblée nationale ànd na ci mbir moomu leen noonu la ko journal bi xam te lu ñeel wàllum ñàkkum kaaraange yi tamit grand panel nañu biir Ndakaaru une agression filmée au HLM ay nit ñoo xamante ni ci seeni Jakarta la ñu war topp benn soxna bu jóge ci banque moom nag daal di fexe rek ba daal di koy nangu la nga xam te yoroon na ko ci ay koppar lu tollook 3 millions ñoom ñii di agresseurs yi daal di woon nañu koy jël ñi waaye nag am na ci ñoo xamante ni police jot na leen teg loxo jamono ji leen ndax nag am na taximan boo xamante ni ba agresseurs yi pare sa soxna sa xaalis ba waddoon moom moo ko for daal di duggaat ci ab taxem way di doxi soxlaam ba tax na nag moom itamit bokk na ci ñi nga xam te ni teg nañu ko loxo noonu la ko le grand panel xamle le quotidien yéenikaay moom itamit xëy dikkaat ci li nga xam te moom la ñuy duppee symbole de la république jub jubal jubbanti mu ne nag la nouvelle devise daanaka nag loolee mooy li nga xam te moom moo di woyu réew mi jamono ji la ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi nekk ci wàllum politique moom la ñuy waxtaane saa su nekk le quotidien yéenikaay dikkaat na ci waaye tamit mu ne ñu Sonko annonce un message de Diomaye ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji daal nee na kii di njiitu réew mi dana waxtaan ak askanu Sénégal
wax leen fa nga xam te fa la ñu toll ci biir liggéey bi ak li nga xam te ñu ngi ko bëgg a def jamono ji la tribune yéenekaay moom itamit nañu conjoncture difficile dund gu jafe metti lool lu ëpp juróomi téeméeri nit ñoo xam te dañu doon dem ca tugal ñoom nag la ñu daal di wuññi am na ci gaal goo xam te sax daanaka dafa suux tey lu mat ñaar téeméeri nit ñoo ca nekkoon tribune yéenekaay journalu Bougane Gueye Dany bi ne lu ni mel dara waralu ko lu dul jafe-jafe yu métti yoo xam te am na ci biir réewum Sénégal ak ndaw ñoo xamante amuñu xëy ñàkk nañu espoir ci li nga xam te moom moo di seenum réew tribune yéenekaay ne ñuy tamit ki nga xam te moom moo di commissaire Keita passe à la trappe Seydi Gassama à la rescousse ki nga xam te moom moo di Cheikhna Keita daal teg nañu ko loxo te boo moytul danañu ko yóbbu ca ndungu seen ki nga xam te ab artukat la di Seydi Gassama nag moom dem na ngir wallu ko noonu la ko journal bi daal di xam ne le mandat yéenekaay nañu coow li nga xam te jamono ji moo war kii di Cheikh Oumar Diagne le palais dans une situation embarrassante ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi fi mu toll naka la ñu war a doxale ci coowul Oumar Diagne loolee nag neenam daal dinay indil ak jafe-jafe ñi nga xam te ñoom ñoo di waa nguur gi jamono ji noonu la ko journal bi xam ne waaye tamit journal bi nañu le 13 de tous les dangers li nga xam te moom moo di le 13 fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar ba ñu jàpp ne ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ñi war na janoo ak député yi ba moytul nag bés la boo xam te bés bu nar a tàngal la loone la ko journal bi xam ne lii quotidien nañoo mbuur nag gaal googee nga xam ne daal dina fay suux lu mat ñaar téeméeri nit ñoo nekkoon ca biir gaal googu leen noonu la ko journal bi xamle mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dégtal di leen